dañu nekkon ci snap bi di bandi bandi lok nek ci snap bi di wone ay restaurant dem ci restaurant yek duñ wone sen keri de duñ meussa wone sen keri bañu wone sen papa ak sen yaay yi ta da ngay xol corona bi meuna tok nit ñi dooron dem xolal ñi nga xamantene dañu jël sen projet wala nek de motax ku ci yor xaliss de ko pazar pazare bark serigne touba mbacke di nga mëna sa bop da fu jël taxawal amatul ciagatu yu doxatul mbaran yi doxatul ku nek legi sa bop da doy misal na xamo foy fete legi satti ñoy gëna bari agresseur yi gëna bari ndax dañu dem ba dañu amatu ñu lek amatu luñu naan han te ku nek dan la dama soxla xaliss yonne ma nangam nang fokoy jaarale xaliss bi fokoy jaarale wax leen ma fan ngay jaarale xaliss bi la la dal moñu dal la dal ni mo dal ke mo dal ke ke mën ta genn fen tijuul fen demul fen la nga yor ngay denc diko lek te addu bi ñu nek ni tay da ngay xol tay xalé jigéen yépp ñu tok mais duñu wone sen kër yi lan lañuy wone belle vie dem ci hôtel bi wone dem restaurant wone addiction wone plate bi ñu lek wone lolu lolu lañuy def tay kenn du su wone sa kër wala lal ba ngay tedd wala mala ba ngay tedd doñ ko wone mukk fa lañuy nek ci Instagram bi di fen di dajalé farantu fi wax lu ñor ak lu ñor lu ñak fayda yi duñ dem na yaay kama togal la snap ko papa kama balel la sa nek snap ko ronal ya nga tilim wala nangam am fa parce que nit ñi dañu doylo wul ne yalla amna xam nga li gëna bon ci addu moy lay wax sok jour rek moy complexé complexé dal motax nit ñi legi fu tol ni moy lolu moy lolu tay nga gis ku togo ay famé bu ñëk bu do so ko tukku yandal do ko gis do gis ku yandal do gis ku franal do gis ku yandal do gis ku franal parce que dañu dem aduna bi legi nit ñi xamatuñu fi ñuy tek sen tank xamatuñ ko li rek misal la bo xamantene ku nekk war na fa jéré jang mëna gor gor té baña yakkar ci kenn té baña gëm sa bop bul nangu mukk mukk di ciogu kenn wala di dem di martatu kenn wala nangam nangam parce so xalé yenn xalé jigéen yi pasar pasar nañ leen pasar pasaré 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 parce que lan genn ak man xaritu jour bi lay gennal man damay genn ak Sadio Mané damay genn ak Fadiga Karlu Fadiga damay genn ak Elhadj Diouf damay genn ak Mademba damay genn ak Pape Diouf damay genn ak Wally Seck damay genn ak Sidi Diop damay genn ak Thiat Seck damay genn ak Mama Seck Mama Dien damay genn yu ñak fayda yo ngeen bëgg top def ko seen bop bi mo amul jariñ artiste yi ngeen top di ciogu wala mbeuri ngeen tok mbeuri ngeen balla gay ak modou lok yene concert guuy gek yene artiste ngeen top di ciogu di dunguru amul jariñ parce que ñoñu dañoo liggey seen vie tay li rek warna tay tax nit ku nek warna liggey ba dédi denc nga xamne su metté nga genn sa poste fa do ñaan kenn wa parce que légui comme ko ciagatu bi doxatul mënatul dox parce que ku nek sa bop dal ku nek dafa tit ku nek sa bop dal day misal te tay do ci gis ben xalé bu jigen bu dem di snap yaay wala papam wala sen neeg wala douche wala wañ parce que moy complexe nga gis ko yor iphone 1 million wala 2 million te sen keur baxul xana bala nga jënd iphone 1 million même su lo gour may iphone 1 million nga jaay ko sa dem tabax sa keur ben karawal nang gour go dina xey nawla parce dina ki kat mayna ko iphone jaay nako jënd na ay karaw wala salle de bain wala ay lal wala omar ko fos non mais amna ño xamné suñu yéwo sax duñu lal sen neeg suñu yéwo sax tayé nañu lal sen neeg lal bu baax yakamte nañ jël sen tank yi tek ko ci mbedd mi restaurant bu dañu fa ndam dramé hôtel bu dañu fa ndam dramé milieu bu rafet bu dañu fa ndam dramé kër gu neex gu dañu fa tek sen tank yi té duñ tal sen bop légui mu ngi ni na coronavirus amna dem len photo sen kër yi dem len snap sen kër yi dem len fi ngeen di teud ak fi ngeen yewo ngeen snap ko sen wañ yi ngeen snap ko ak sen douche kon nga xamne aduna bi tass ken dula snapal douceam wala wañam de ndax ñu bari setuñu ñu bari dañu salté ñu bari xamuñu lan moy valeuru set xamuñu ko parce que li nga moy tay corona bi lu muy gën di yok rek han likuy indi moy nak ci lui c'est la bok te lepp dañu yakarane walla bi lepp ci air bi lay jugge lu bari ci air bi lay jugge xam na xalé yi jigéni tok ngir yalla ak yoonte bi jour bi lay teudde ba nga yak su la paré dañu teudde ken dañu tak benen mitis bala fi mbeur bi lay teudde ba nga yak da fi paré na la fi ñuk dem and ak kenen man xaritu diw la xaritu
xaritu sidi job la xaritu balla gay la xaritu modulo la nga gis yenn jigen ñu ñak fayde sen nday liggeew ñu noy mëne top ciogu wala dungur bam lay tak noy mëne top ciogu wala dungur bam lay tok bam lay tak noy mëne xamne ko goor ki day ciogu artiste wala day ciogu mbeur wala day ciogu jour wala day ciogu moromam mo dila tak ngay nangu mu dila tak sa ngay nangu ko fu mlay jëmele dalay jëmele fenn mënu la jëmele fenn ci aduna nan lay xolé jigen sa buy ciogu moromu jigen ma diko tak man griff duma ko def xalaatuma ko ci aduna parce que li ngeen ni sago pour né damay sey xaritu pap diouf damay sey xaritu balla gay damay sey xaritu modulo damay sey xaritu sidi diop damay sey xaritu muma sek wala si ki momay doxane xaritu wali sek may doxane xaritu momo jeem may doxane xaritu yusuf ndour momay doxane amul sens li am sens moy damal nga xol gorgu am fulla gorgu am personnalité gorgu nangul liguey gorgu gem bopam donte sunu am témèr hein gremé ngoko mo gën muy ciogu nit di téwi sac di téwi portable di soti galaj di lune mu koy def anak fi fièvre entre hôpital ku no andal ben mbeur dem wuti galaj ba paralysé teud ci xar paralysé teud ci lalu hôpital bi teud ci lalu hôpital isa koku falé nako li ngeen gem la li ngeen gem yalla di gem lo wul parce que dalen ni baye ngeen top nit ba xey trox ngeen deñu suñu len parce que xali jigeene yewuñu amatuñu xel amatuñu beren ko am xaliss ni and ak yow han nga gis ki la gëna rafet ci aduna gën la ñak fayda ki la gëna rafet mo la gëna ñak fayda ki la gëna rafet mo la gëna ñak bop ci aduna biñu nek ni ki la gëna ñaaw mo la uppi fulla ko la gëna ñaaw gën la ñang mo la upp fulle téméré jonne upp la personnalité nga rafet melna nak nga rafet melna xar han nga japp na yow rafet nga nit ñu top nañ la sa tar nga japp na yaray gayne ga xam nga ngay mujjé lamb ngay mujjé ken dula tak xolal sénégal ñafa gëna rafet ken takulen xolal sénégal ñafa gëna rafet ken takulen xalé jigéni bari xéssal nañ légui nak lan so xé ñu la goor nga takat goor ñu takatuñ ko ñuul man ñu la ma gënal xéss téméré jinn yoon ñul moma gënal kel bu xéss téméré jinn yoon xam parce que aduna bi di nek ni les passagers bu ñëk baag légui c'est pas la même chose tay ngay gis aduna bi ñu gëna son tay lay feñ ñu ne maye 1 million dootu ko maye té ku nek war nga jug nga def sa gox bi nga dëkk dama nga def nga jappalé len lolu ëpp ndariñ xam gox bi nga dëkk jappalé len ay joxna ki 10 millions 20 millions 15 millions ta gox bi nga dëkk ñu ngi bëgg dékki fak mar ak naan nan nit ñi légui gëm seen bop jour yi leen ni tëddé ba ngeen yaqku amul ndariñ way kat benen tëddé ba ngeen yaqku amul ndariñ da ngay gis ño xam dañuy dag seen billet way kat bi ñew amerique ba mu ñew france ba mu ñew fenen ñu dag seen billet dem sédd ko way kat bi tëddé ba heure bu leen neex dem seen yoon bari na fi mo dal damay xol yeen nit ñi dama ne res a yeureum leen dañuy xol way kat bi nek ci ben dekk ñu fekk ko fofu mbeuri bu ami waxi nopp ñu teddé la ba nga foasé ñu bala nga dem sa yoon man plaisir way kat bi teddé na ma mbeur bi teddé na ma jour bi teddé na ma ban sens la am ban sens nga ñak sa valeur ñak sa personnalité hein ban sens la am xaritu diw la ban sens la am na la diw bo amal ndariñ man wutuma buzz wutumako parce que man nongul rek lay deglu wutuma buzz nongul rek lak lam ki xamna dafa dé ba nit ñi sa dañ koy faté man mom lay deglu te kenn duma ci jëlé parce que légui dëkk bi li rek warna tax nit ku nekk war nga mëna yewu sa bop war nga tok jangat ci aduna xawa rekile delu ginnaw xamne kenn ra nga fi nek moy sunu borom kenn ra nga fi nek moy yalla mais nit ñi legi gëmuñu ne sa yalla amna gëmuñu ne yalla amna tay nak yalla waccal la nattu bo xamantene liñu ragal moy policier bu liñu tour bañuy bëgg dé ñu daw mbéd mi kenn du genn tay yalla sol yalla mi ñu tim sakkuñu so leen waxon bu leen balé bu leen genn dem ah yalla ay wax nak dañ kaal dem balé legi policier di leen tour ba ngeen di bëgg dé di leen mbugal di leen troxal hein té yéne ngi ni do len gën do len dem fenn 8 heures ngeen teud parce que aduna biñu nek ni nit ñi ñoo xamatul lan moy valeur xamuñu ko man ñana yalla képp jigen ju am ful la am fayda bul top képp goor kuy ciogu wala ju ñew di la doxan di bari wax moy lu mako
xamna diw xamna diw xamna diw diw sama xarit la xamna diw xamna diw moytul moytul xamna diw ku nan la ki sama xarit la jappale ki la uppi xarit mo la dak fan ki la uppi xarit mo la dak fan ma am na ñu xone wutu ñu lenn di wër su ba ngon borom xaliss lañuy wër ku am rek lañuy wër ku am rek lañuy wër duñu wër ku ñak mukk té légui so amul sa tégnu la ngay nit té xol lañ ko ci coronavirus bi si ngeen xamé lepp ba doolay ak gor yi ak ñi mëna mën ak ñi mëna tenir ci coronavirus bi nga koy xamé ha fa ngay xamé ku goré ak ku goré wul fa ngay xamé ku wét and ak ngor waaw parce que nit nit ñi ñoo yaatalul seen bop nit ñi ñoo yaatalul seen aduna té bërna nak bërna ci ñoo xamé tay ñu ngi tok fañ wara tok ñu ngi japp fañ wara japp ñu ngi sey bay bëgg dé té ñu ngi muñ bay bëgg dé ay ñoñu amuñu jë gisa jigenu sey kat yoyu amuñu jë goor ñi nga xamanté dañoo bax lool té mëna topato seen jabar amuñu jë tamit mo ra aduna dafa nek akoru zaman té ku nek da nga wara ñaan yalla yalla mën la fay sa xol bu rafet ba lepp lu bon luy ñew ci yow yalla dakal lako lolo fi nek soy wax deug ñu da nga bari wax soy wax jamm ñu ne nangam so ñaké fari nek fi de wangé ko di fecc ak di sagré waxu dof nit ñi bëgg la kumay xaar ci lolu di nga tejj sa porte wa lima bëgg wax dina ko wax ba kër muy gën aduna tay rek lañ ñëwon sama kër diko bëgg dajji tay ji rek may wax ak ñom ci caméra bi ñi daw tay suñu fekkon fekk sama yaay mo nañ ko door sa balofital wal dara té lepp day pokk su xéetu soxora ak iñante amna ño xamné yalla leen baxé lu bon lo leen bëgg def bala ñu wala ku bon lu ñu bëgg yabal sax mu kepp seen kaw ngir sa xol bu rafet ak sa xol bu yaatu nañu mënalante té amante yërmë dé té xamné yalla fi nekk ala borom sek la borom sek yalla fi nekk kenn nekk fi ku suñu borom moy la ngay wax dembu rek ba dila deg ngay wax ci badjan ak yoy yep chaque jour manalen ku ci gemul sa bop di gemi mbok ak badjat ak tantank pañ ak ñanga koku ya ko tek sa bop ndax keur su ki amé ki am rek mu bari ay par lo ki mo am ki amul ki ndaye mako liggey ki ndaye liggey ko la nangam lolay bari ci keur yi mak chaque jour mo rat nit ku nek rek fo tok ci aduna jël sa matuway xamal li nga bëgg xamal li ngay def nit ñi bëgguñu kenn seen bop lañ bëgg ak seen poche ak seen yaram bi seen yap bi da lañ gëna bëgg so leen door ñu yëkku ak seen poche ak sa poche ak poche keneen moy lan mom lañ wax l apostrophe dema jox ya fi nekk joxato ma nekk fi fu toñu tak ay wëñ lañ xam nga yambu so jele ben yamb nga ray ko yamb yi dina la xaar ci buntu ba nga genn ñu état ka la xolal tan su gisee med lu wara lek dañuy dem wote kilifa tan bi ñew lek ba pare ñoñu xaar ko soga lek lu ñana tan dafa am kilifa te legi nit ñu bari dañoo pan kilifa parce dañuy dem ba ñom ñoy yor seen yaay yor seen baay kenn dañu wax deug kenn dañu wax lu am lu leen neex rek lañuy sanké seen doomi jël sen domi di len bazar de di dougal sen domi ci lu bon amna ya yo xamni do sen dom lu bon do dougal sen domi lu sunu ñaaw wa yalla bari na sutura yalla dafa bari sutura te yalla sutura sunu borom mo gën sutura do ma adamay wax do ma adamay dañu amatu sutura bëgg lu atna pour wer la mo xam lu bon waxal lu ñaaw yaq sa da tinimal la sunu la mëne yaq la sunu yaq roubé la sunu mënul yaq jaay la ba tane nek len yeen modou sax la ci gëna conseil ak fatou yi yeen ñi nek europe yeen ñi nek italy yeen ñi nek amerique yeen dekk bo nek ci aduna ngay modou ngay fatou corona bi war na la gëna mëna yéssé aduna ngay gën di dañ sa xaaliss di gën di dajalé di gën di sef di gën di saraxé ndax nit ñi ay nitu enter lañ nit ñi mom suñu soxla rek dina la wo rek su amé ci yow soxla dina la wo su amul tool ci yow soxla do len dekk da ngay melni metti ci ñom parce que lamb dañ fenen mu noy amna ño xamni tout lañ dañuy ciap rek
chap fofu neex ñu tok leeru am fa kër am fa nek di andi reer mo raf fo ngeen xëpp seen bëd yi gis nga xam ban dimbali mo gëna neex dimbali bu gëna neex ci aduna moy nga fekk ku sonu añu reerul nga dimbali ko dimbali bop dara dakk ko ci aduna lo yottu yalla dimbali la ci waye dimbali bi nga xamantene ay dimbali kasaw kasaw ni rek fayum yalla sa do ko ci am yalla dalay jippi kon na ngeen gëna nek ci aduna moy tuntu intérêt yi légui jigen ña gëna ëpp nitu intérêt jigen ña ëpp luñuy mbaran chaque jour rek mo wax leen ko na leen ñi ngeen gis ci théâtre bi ni xalé goori nek bu gëna modou mouri bay ñu bari ñu fa seen jabaré ndax ñi ngi gis ci théâtre yi man ma leen gisé Sénégal sa xawtu ma waccu billahi wallahi ma leen gisé man xawtu ma waccu parce que du ma leen nawlo mais yeen modou mouri ñoy ray seen bop di xol théâtre yi man duma xol sa film duma ko sa xol théâtre yi ñoy modou mouri xol té nan xalé bi toy na dé ya do ma leen jël numéro xalé bi ki bëgg na ko dé ki nangam nangam té so leen gisoon barke Serigne Touba Mbacké daw abal lan mo tax loy am té doylu wo nek complexé ndax télé bi ñi nga gis ci télé bi man rayana rayana sax bokku nañ club ñi bal ba dañuy photo ak mom sax la jëmtu mako koku yaay doon sa ngam ngamu bop gam gam sa bop ak xam li nga doon gis nga fo nek rek war nga mëna nek sa star bop fo tok rek war nga mëna nek sa star bop xana xam ne heure bo ñaké fayda fo dem lu xew yo lañuy yëkëti dina abal ki mu tok waye am na caractère bo xamne soko yoré kenn du la gis pran la abalal ki mu tok wala mayñu fi dañuy dañuy waxtaan koku day fekk nga nekkul dunguru wala ciogu wala nekkul ñak fayda ku matadi ko amul fulla ko amul ngeureumal wajur ñu lay toroxlo ci bir nit ñi wala fo la nekk rek andale nak yalla ak fair play ak gëm ne fi yalla rek fa nekk corona bi rek warna ye ñep ne yalla fi nekk yalla fi nekk yalla fi nekk doomu adama bi lay pexel té yalla pexelu la ëlëk ci kawm lay kep té ngeen gëna tax ngeen doylo sax mu jaral leen ngeen bayyi ay sét sétal ma bi jël péta wëral la waaw diw dé gis na la yow da avion lay wayé ñëw tikki ni na xana man ko kon man grif man xana suma doon sét kon milliardaire lay doon man xana kon man suma nekkon sét kat milliardaire lay doon ndax tay ku nekk amna li la yalla may ngay gis té do wax ngay gis lu ñëwagul té do wax parce que amna lo xamné li ñeen ni réré sen aduna moodu yi bari ñak nañ sen xaliss nak ay sét sétal ma xolal ma wala nangam kon xana da fekk dimbali wo sandaay sa bay so lu dimbali sandaay sa bay di nga tal ay sétal ma ak nangam seen ñaan doyna tax tay ki bu bëggoon ñëpp na da may agressif ko xana tay ko suma fekkon fi def may ray ndax xamna tay bala mo na ray bala ma ray sa mañu ko ray ngir lan lepp ngir ay ñaanu wajur soy tarbiwu sanday ak sa bay bul tit te bul ragal te bul tok muku di wedd yalla lo gis nga japp ne sa aduna lepp galaj mo la may lu ne da ngay ko tak nomba bo baat yi fess mu japp ne mom mo ray genn fekk xolal nomba yoy mu tak moko toroxal nga gis ko da ngay dugg benen nek fekk fa fukki tere ak juroom ñaar ci kaw ruqu yek wara kaw buntu yi te tere yoy ngay tak ci buntu yek yoy dañ lay sank ñom ñolay sank gis nga muslay dama la nga jënd sa benn poster ay de course nga da ko sa nek nga jënd sa photo ay de course daf ko sa nek tour yalla bokul ak touru len bu te serigne tariax bi mo lay meuna wax da la jëmale kana wala nga corona baangi ni ngay neubato di sol masque la serigne tariax bobu di sol masque li ngay daw non lolay daw kon lu fi jar yenni kon lu fi jar lo xamantene manam da ngay tok di nek ci ay tolof ak ay jafé ay yu ñak fayda yo nga xamné jëmul la karam jëmul la fenn nit da ngay mat nit da ngay mat li nga wara mat nit da ngay doon la nga wara doon ndax yalla ëlëgé nit fo taxaw ñu mëna la jox cër waaw fo taxaw nit gëla jox comme tay ji rek ben ka gel bi xamna né mu may sétane gel bi xomuko xamana mako daf ma bind snapshot rek dama grif mëna fa am ku lek sama xaaliss turki mané ko ñaata la munima 300 euros mané ko turki yon nga photom mu jox ma photom ma yonne ko ben boy turki dako boy da nga xam ki boy wa xamna ko ma wo keneen yonne ko ma xamna ko ma wo keneen mu jox ma numéro boy bi ma wo boy bi dako boy
dafa am sama ben système bo xamne dang ko amel xaliss wa té isa yi bëgguma sa cioli bari mais dama bëgg ma duggal la ci ligne bi li wax ni tay ji la dama len bëgg duggal ci ligne bi ngeen waxtaan ngeen xol non tu fe ma duggal len ci ligne bi mais ana waji tay xaliss bo suba la koy fay té suko faylu won man may jengul gel bi mu fay ko defal ko fi live neubutu yek lakutu yek yoy ngeen baña jël ngeen tek ko fa kula lekkal sa xaliss exposer ko amna ben boy bo xamne dafa jënd ci sama tour mom la démon new york may voyage kéro new york non amna am sama senap jënd ci sama tour auto bo xamne mu ngi jar parex 80 million CFA la wax ba bako gisé ma wo ko mané ko waxon na la bu dugg ci compte bi mu tit ba deug dé ñew amerique kéro ñoo and da démon new york pour ñu dem fay auto bi far fofu tej da dakoy fay far force so nek ci nguru Macky Sall interest suma la nangam mais dakoy fayte su ko faylu won ma bay ko rire ci internet bi mo ram ñew dakoy fay après dakoy jëne nakoy jëne pour may ko jabaram xolé auto bo xamne 80 million la la wax billahi wallahi taalahi damay jara sama gëne facture auto bi ma won len parce que addu bi ñu nek ni dafa nek addu bo xamne nit ñi xamnu ñi ragal ñi lekkal seen xaaliss di leen amel xaaliss ñi ragal di laqatok di neub tok ay dafa xaral mu ngi ni auto baangi ni monta baangi ni ci dollar auto bi monta baangi ni ci dollar monta auto baangi ni ci dollar 199000 dollars mu ngi ni ñu ko jënd auto bi mu ngi ni mo leen sama tour rek pour nga xamne sama tour mu ngi ni mu ngi ni ñu ko jënd le 6 mars lañ jënd auto bi sama tour sugu mercedes baangi ni 2019 mile baangi ni lepp mu ngi ni te kiko jënd xalé bu ndaw moko jënd te da lo fontu non rek ba bëss affaire rek mu dem parce que dafa yoon sama compte mané ko dañ ko fay far force dañ koy fay manako auto bi ding ko fay far force te dafa ñew pour fay sego chaque baangi feek lepp da koy fay parce que aduna da ngay and ak sa ngeum ak sa fulla ak sa fayda man gawma kenn ku mu sama bop barke cheikhul khadim heure bo nango ñak fayda rek ci aduna ñakal la fayda heure bo bëgge am fulla rek nga amal la fulla fo dem te nawlo wo sa bop ak fo bëgge duggu ak keur go dem ak bank bo dem ak fo meun dem te nawlo so bop ken do nawlo ba ngay dem di def ni di timit dama am complexe dama def so nekke go di xawa yambar lok di guxal dok lañ lay yeb man da ngay dem ci bank timni sa ñangal fas karam dama may oké nangam parce da ngay ñangal xamna ki sans na ay so fa nekke na ñak dañay yuux gëd la personnalité ya koy jënd ya koy jënd personnalité ya koy liggéey sa bop mais légui valeuru jigen ñi ñoo amatu personnalité parce que liñ leni kundi mo amul da ngay gis boy yo xamne amerique lañu nekk fi wala yeneen dëkk di bandi pandilu di wané lu nekkul té liñu amerique su la neexi louer 100 auto tay ji louer ay auto yo xamne lepp dina yegg ci 3 millions nga tek ko sa buntu kër garé forme vidéo gis nga apparemment meubli fi la gëna bëré amérique ay château ay merxen ay ngandi kër nga tek wané lu nekkul gondi légui yaangi bëgg yaangi wut buntu bo xamné pour door ay nit xépp leen seen bëdi ngeen yewu surtout modou ak fatou yi nga xamantene yewuñu lañ leen di won ak la nekk c'est pas la même chose nit su la bëggé door da lay defal montage ne su la bëggé tour da lay défal montage mën na la fekk lé nga tok mu ñu may la 3 millions ngay ciëtt nan ki kër ak bari xaaliss ki kër capolo ki directeur la waye bisu paré ci 3 millions yo mëna may 5 millions yoy day togat 2 mois ñeu tégal la ben marché né la marché bi dé mom la waral liggéenti xamna fekk 10 jours dañ ci lék lu mar 15 millions nga génné la nga yor sa compte ba dem jox ko nak fekk 3 millions la may mu récupérer ci 12 millions wala 15 millions fekk door na la parce que wana ñu na la fekk may la 3 millions
tok 3 mois ñeu dina wax na dama am ben marché légui nga nekkat complexe nga ñu nako am nangam dur kat no lay tambalé ngi melni gorgu la wara tedé rek mela iPhone mela auto fi amna ben gambien bo xamné e-boy sama ben boy da ngay and ak mom légui mu xoss carte dina la auto bu 12 millions 15 millions la 20 millions joxlako légui pour bëgg la nekk ak yow rek su paré dem boté né dañu sacc sama carte ñu jox xaalisa parce que lañ leen ni gondé gis ngeen maçon yi ngeen ni xép Sénégal wala menuisier yi ngeen ni xép wala yenn ouvrier yi ngeen ni xép barké rasoulullah ñoo dakk topoto sen jabar dayis ko am milliard yori million da mëna topoto jabaram su ko jabar waxé mu gëdd ko dakk doxone fune mu duggal fa Abdoulaye Ndiaye bi bay indi ay infection wala nangam taxna aduno gëbal sa bop man ngir ken mayuma ken joxuma ken dimbaliwuma su waron taxaw fi di tarare legi nit waxana ay nopi way ñu ñola yobbu nga tukki wala ñola dafa jox bé avion wala nangam dama gorgolu ré yegg fo bëgg yegg ay nit ñi legi xoltuñu lolu da xoltuñu yalla amna sax lepp luñuy xol ci aduna rek moy koppar lañuy xol so amé ya fi nek so amul duñ la bolé ci nit ñi luñuy def luñu ko yegal lu xew duñ la ci bolé lepp lu xew seen keur sa ngay ndangu sarax bi duñu sat liñati rasal bol bi rasal plate bi fompal karo yi dafal ni nga am mak mu nek europe ba nga am rak mu nek europe mu lay ñakal fayda nga diko nangu pour lan lolu su grif waxe da bari wax dafa sof na fekk duma setan uskuro duma setan ku fonkul sa nday sa bay duma setan oku mom malako wax galaj mo siwla sama groupe bi ma ibbu won dama ne groupe bi setan du ci duggu setan ci bok mais ba ci setan ne commencé rax la ko tekk rap te groupe bi dim lu gatt la borom mi meuna ma séré dimbal lañ ci ay nit yo xamné Sénégal lañ nek dimbal ci ay nit lu bare mais bam commencé ba am ay clan la woté ñi mo wara woné man genn na dama koy tecc ñi wara genn ñi bëru ñeneen ñi nekkon lengo bëru dem ibi sen groupe bop mais man duma simbu lo xamantene ay yaqat dañ ci nekk wala ay clan wala nangam waaw té ku nekk nak na nga respecté li nga doon respecté dooma adama té xamné dooma adama rek la yalla gëna fonkum la gëna bëgg grif nak waruma kenn duma sëriñ duma oustaz waruma kenn suma neexon tok suma nek bi taltal bi fecc bay bëgg dé suma neexon tay fekkone wono nan sangara damay nan sangar baruma neex su damay tokh yamba waruma neex wa yalla dimbal na ma ci lolu ba duma ko def waye buma kenn xol ba malay wax deug te jango sa deug du pour man yow la bëgg nga jang ci tax grif xamna li xam ba pare mais yow la bëgg nga jang ci man samay photo yi keur samay photo yi keur ni suma neexon tak ko ba mu rafet delo juko ndax kenn du ko noxal kenn du fi noxal gan sa woron teud fi han du fi teud man dama nek ci sama bop nek sama bop ba kenn duma sonal kenn duma tek luma yalla tegul kenn duma tek stress kenn duma indi stress kenn xawmako xawma ñambi la xawma carotte la bu ndaw buy soko tukki moy tur ma whatsapp bi bola dindilu whatsapp bi so beugé yalla dimbalé nga don am xaaliss dindilu whatsapp bi nga liggéey tankan nak ma la ko wax na yow mi modou bu ndaw wala yow mi fatou bu ndaw tay soko dem tay yoro muy baral ananas ak barambay di taxaw di xaar nga yob ko mu tukki mën la fi ñuk bala fa dem seen and sa morom ya ko tek sa bop dekk ba nga nek so fa gisee ku lo bëgg seyel demal nga sey dekk bi nga nek so gisee ku la bëgg demal nga sey waaw so nan man sama jikko Sénégal la koy jëlé ñi ñaar dit mo di joy lool ku mo joy xam lu koy wax ñaw gisoo dara la lay wax so waxe lool dama la gisoo ko dara sa sama waxe na ma wa dama ni sama jikko après ñi am doom mu may def li nangam mako indi ba fi li jëndiko ay kër ma la waron la ray parce que dekk bi ngeen nek da ngeen ko xépp modou yi fi ne yoruñu dara modou mu ne nga dem yow nga jël ben goor la ma tagge ben xalam ci an sa jëkkër mu ne muy xom fan ay param xana soy dem afrique xana mo la jël
avion. Au contraire, ma rodine B avion, son édition quoi aïe. Alors que ça n'a pas de sanday liguey ndax ñi ngay ñew di seyel dañuy baral xala ba de goor su bëgge soxlam da koy jaamo ba jekku la nak door la matu pew fekk nak ya ko tek sa bop jigeen ñi tamit non la démé da ngay jël nit tak ko sa ba muy metti nga dégg lu né yek lu né jappalé ko taxaw ko hein mo tax affaire bi sens contraire la goor ñu bax pour ñu gis tébot ju bax yombul digeen ñu bax pour ñu gis ci kër ju bax yombul lool da bari ci aduna bi loola ba ngeen jang ci xam nga loola ba ngeen jang ci da ngay jël digeen nga rafal ko lu ne topatoko mais dañuy dem ba dañuy bew dañuy fouy duñu xam aduna mo tax chaque jour rek dama nan ñi mëna kott amuñu mbam man xoluma man heure bu may tak jabar musuma xol ki amna dom na am fukki dom intéressé ma parce que li mo wara def dama koy def ragaluma njabot ragaluma dépasse mais nit ni legui dafa am jigen ño xamne dañuy bëgg koor gu bon ño xamne lool moy seen xet bëgg lu koor gu bon amna jigen ño xamne dañu bëgg koor gu bax mais duñ am sens non la amé ci koor non la amé ci jigen amna non amé ci koor amé ci jigen ba taxna nit ku nek rek bul nit ñew di la gondi ci yaru ci manouté ci yaram lu ci bismillah ci rahmani kanjum julli ji demal japp ma jité la yoyu yep bul la gondi gis nga ni bis bokoy japp ta yalla tax jappé ko ngir xorom bu rafet ngir yeurma dem digeen so gis su mom yeurma dem bako so gis su mom xol bu rafet bako bul xol tarbek jek nak rafet na amul solo digeen meuna nek digeen ni di dox rafet trop te tay meun nga nek mom ci kaw la bi te dula saf dara parce amna digeen yo xam na dañal nacc rasal ni lañuy def rasal waaw ku goor ki ñew ne bismillah parnasi loolu waral ñu dem ko gis ben digeen bu joge rek ñu dugg ci gis ben digeen bu joge rek ñu dugg ci parce que dañuy nekkal ño xam ne mënuñu ci am plaisir parce que li gëna bon ci aduna mo jigen bu ne nga paral wala goor bu ne nga paral yalla ci yalla musul parce que goor nga wara jogé jigen nga wara jogé te aduna bi ni nek ni goñu légui romantique wuñ comme niñu wara romantiqué parce que couple tank yaangi deglu rek ay nit ñew dila netti rek sey bu du mësa dem waye ku jigen ki say xarit suñ la ñëwé ba tay jaxassé lak sa jëkkeur nga jël ben affaire du goor la ngay tok mat sa loox yexet parce que nit ñi kay roubé kay yaq kay wax kay sos da ngay skulay bolé ak sëriñ sa wala kama boy lak sétkat bi fekk mo la uppi soxla uppi le problème kama boy lak sëriñ mu ñaanal la fekk mom ñaanalul bopam ba sëriñ mi ko ñaanal hein man lé rek lay tok da ngay skulal la kama boy lak diw ak mëna sét yow diw bobu nga diw bobu yow yoy so xamné mo la uppi kërëm problème fouf uppi la soxla fouf bëgg la soxra ba yakal la rek boy lak kama boy lak sëriñ bi wala nangam man nan la lay xolé yow mi may xalal wala yow mi may digël ma gis la yow ko sa sa jëkkat da la sonal sa jëkkat day doxat te ni yow ma ñew sa jëkkat di la nokk ba ngay bëgg dé di la door ne ko ci jamm nga may digël ma diko dégg nga may digël ma diko dégg wala nga may xel may japp lolu yalla dimbali ne ma man griff ba kenn duma netali man yalla may ne ma li nga xamantene tay dina xalat dina xol xamna aduna jarna fu neex jarna fu metti xamma amna yermande ci tomo adama lol day dem ba day nago parce que dama koy teni par exemple des témila agrom duma bëgg ko yapp duma bëgg ko toroxal te kuko lal ma non la mel parce que wala yow ba tax bay wax tay amul kenn muy ko ma sa tak taxaw nan ma ay griff li wala la duma ko wax parce que xamna li ma def ci yow te duma ko reccu
té ko mësini parce que xamné lépp lu wara jaar ci yow day jaar ci yow kèn mënu ci dara waye dama koy génné xol bo né nga tok so ba kiw nga dem sa yoon parce que man life may dundou dama dund life bo xamné tay heure bo démé di nga ray sa bop rayar sa bop pour ñëwaat mais du kat do fi def du kat fi non para nga ci ak ku mënti doon mo tax lé damaay fonku nit so tay yaayu xadim sama xarit la dama koy jappalé su lu bari dama koy taxawu su lu bari parce que nit la américain la mais nit la ñun dañuy ñaan yalla diñu muccal té diñu sutural ci pexé non hein ci yeen nit ñu bon yi ci yeen nit ñi nga xamantene baxuñu kon yalla ñu yalla tollu sutural xam di ñaanal tamit sama grand bi diko souhaiter happy birthday jili ña dama yay nongolo muy ko bax grand jili ma lay souhaiter happy birthday to you yalla yalla gudal sa fan may la jamm grand bu bax grand bu gore grand bo xamne wax deug yalla xamna man nak moma yar sandaga wa moma yar sandaga sa jamono ay sanjal jamono ay ponti kon jili ñang yalla yalla dool sutura dila souhaiter happy birthday to you wa aduna ñun ñoo fi nek rek di pexelante di gadd gaddal wiri wiri kete kete def ni hein def suñu bop ay mala wala ay kurung kurung waye ku wet di nga xam sa bop ku wet di nga xam lay doon di ñaanal ñepp nak di leen wax nak lepp nañ koy tek ci cadre fair play waxtaan rek fair play dundu aljana comme nima koy tunde ni diko fel sama bi xol di dundu aljana nga xamne no protection dara teggu son bop bi dara lolu sokay def rek yalla dalay dembali mais nak so bëggé tek sa bop lo xamantene yalla teggulako billahi wallahi so dé suñu xéñal xatu parfum bi day mel mid nak sa xol dafa bon ba mala kay duñ attan kat bi dañ koy balaay legg suñu borom ñu ko ciëpp baré du dem so nekké nak nit ku baax sa xol rafet su xat bi dem mala kay dañ koy dindi ibi pour mëna yegg suñu borom waye suñu nit ku bon nga xat bi du yegg dé bala rek mala kam nako trekke ko nako togal fi yow mom ba nga nekk ci aduna da nga don bax bax lo way baxo de yaay la xeyallah way nak ma ngi bëgge sama gaay nak di bëgge sama xarit yi nekk ci sina bi yep ma ngi leen di ñaanal di gëreem tamit modou yi ak fatou yi nak vraiment so leen dundé lu metti rek wa afrique dina dund lu metti parce que ñu bari dañu yaakar ci yeen waye na nit ñu comprendre xamné vers union ibiwul mon gram ibiwu ñu fep ken mëno gën mëno dem fenn fokk nit ñi comprendre yene doom adama yi xamné tay mëna neex mais suba la metti mais bu leen ñaan kenn rek mu mer rek ngeen amul rek ngeen meré ko wala ngeen xass ko wala nangam xam nga ku nekk nak war nga mëna tul loolu ndax war nga mëna miss loolu ndax loolu yag na ci jikko sénégalais nga may nit mu xaaliss bi jeex mu toogat 2 mois sok la wat nangam gam leen seen bop di wara content na di nuyu sama sisse yi de nuyu tamit sama xarit sama jigen la borom joy rafet di kero joyna joy rafet ma sha Allah sa joy yoy nga joy yalla bu ci top la borom sa joy vraiment nice na lol ak ni ko don defey la borom content na ci yow xamna na de la décorer ben meilleur joy ci aduna bi ah ñom magge gaya ah ma ngi leen nuyu ya ñepp ma ngi leen di ziar bu baax ñom lat fall ma ngi leen di ziar ah di nuyu ñom serigne sek di nuyu ñom hein lele fleur hein di nuyu hein ñom maguette hein di nuyu gay dal ma len nuyu dal di wax ne len hein ma ngi seen ginnaw sa su nek bu len tit bu len ragal hein ndaga maktar sen ma len nuyu yeen tamit hein yassine balo saw ma len nuyu di la bege hein soxna bali busso ma len nuyu machallah yalla bala ci top cheikh ma len nuyu di la bege di bege sama yenn gay di len ñaanal corona bi nak yalla na fi jugge nak waye nak xana war na fi meuna tok ci kanam de nak tay ni ñangi noppulu de tanki yep tok nañ tanki xaratuñu tojatuñu waaw sira ah sirax ma lay nuyu kuli bali ma sa bali sama li waaw ma lay nuyu alew ma lay nuyu wa paris ma lay nuyu yeen ñep ah tay tanki xaratuñu negi telemituñu ah gaay wara am jotu fomp sen ñu koy fomp hein ah modou massour sen ah omar diallo yépp dal yalla sen jamm yag way la borom tay am nga jot de fi noor